naylul maraam site bi saytu tey tasaare jàngale Imam Khalifa Niass ngeen mun ko am ci www point naylul maraam الحمد لله الذي لا افتتاح لقدمه لاستحالة انعدامه ولا نهاية لبقائه لاستمرار دوامه والصلاة والسلام على أفضل الخلق سيدنا محمد ناصر الحق بالحق الذي إلى سدرة المنتهى انتهى وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان صلاة لا انتهاء لها ولكن تناهت في كمال ما تناهى ورضي الله عن صاحب الفيضان العارف الرباني والغارف من السر الرباني أبي العباس أحمد التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته لا سيما فائق أقرانه سابق ميدانه ألا وهو أبو عمر مولاي خليفة الحاج محمد الذي لا يبرم أمر دونه فقد احتاز أبكار المجد وعونه لدى شب حتى شاب ومزتلع حتى غاب كان خليفة الحاج محمد سيدا جيدا عالما عاملا قصير الأمل كثير العمل قصير العمل كثير العمل راضيا بالكفاية على الخمول ناكبا عن الشهرة والفضول على أنه غرة الدهر وزينة العصر وذو وجه ذاهر وكشف باهر إنه أعز من قيس وأتقى من أويس وأشهر من أبي قبيس ألا وهو الخليفة الحاج محمد الذي جمع بين الشريعة والحقيقة وبين العلم والحلم والصفاء والوفاء الذي دائما يعامل الله سمعا وطوعا ويعاشر الناس جنسا ونوعا ومن أخلاقه اجتناب الكبائر وترك الصغائر وتوقير الأكابر ورحمة الأصاغر وترك الخسائس وفعل النفائس والدرس في المدارس mbokk yi duñ guddal dama bëggoon ñu bàyyi ma ba bët set may wax ci xalifatul xaaji Muhammad waaye damay wax rek ñaari baat mbaa ñett baat dégloo ma ne xalifatul xaaji Muhammad lañ bëgg a xam mooy kan lim amay lan lim doon def ba tax mu am lim am doon lim doon loolay lan ñu yóbbaale ko fas yéene liggéeyal ko ilal abad kon ku yoon yoxi takkaayu waatal ku doon góorgóorlu renforcer waatal sa góorgóorlu waaye ku jàppatoon ñëwal te xam ne saxaar gi déqi na booy tardé dañ la fiy baax
ma ne maam xalifa amul morom kuñ koy tëkkaleel nax nañ la boo ko nangoo dof nga ci xam-xam ci wilaaya ci lijaaba ci defar nit ci tarbiya tarqiya ci lépp loo xamee ne rek lépp loo xam ne taxoon na ab yonent ñëw ci kaw suuf yàlla yónni ko ma ne loolu ku kenn du ci kenn ku tolloog xalifatul xaaji Muhammad ci jamono ma ne maam xalifa dafay mooy Seexu Tijaan xaqiqatan lu tax mi ngi juddoo dëkk bu ñuy wax Séeli ci côté Ndofane la nekk ci arrondissement Ndofane fa la maam xalifa juddoo waaye pour wax la nit yàlla yi kenn ku ne sa juddu dafa junjo la ngay doon jëlal xalifatul xaaji Muhammad lu tax mooy Seexu Tijaan ci jëmm ci wilaaya ci defare ba defar ñuy defare xalifa Sidi Ahmad Tijaani moom la doy loo wuutal ko def ko muy xalifaam keneen doy ko ko dul xalifatul xaaji Muhammad ba tax na bépp mbuubu Seexu Tijaan soloon summi na ko solal ko xalifatul xaaji Muhammad ba mu des xatmiyatoom nga xalifa xaw koo bokk ak moom ma ne Sidi Ahmad Tijaan ba mu juddoo ca Faas juddoom nga dafa junj lim doon mi ngi judd 1150 ci hijriya loola dafa am lum junj muy mawlidul xatmi mawlidul xatmi boo ko doon déchiffrer xaraf par xaraf lam lay jox nombre ba mooy 1150 kon juddug cheikh xam le ne junj na li cheikh nara doon yi te mooy xaatimul mooy ki nga xam ne mooy xaatimul awliyaa yi xalifa Ñas ñëw juddoo dëkk bu ñuy wax Séeli boo ko doon chiffré 340 la lay jox 340 dara lu may xamaru kon weeru tariqa bi jënt tariqa bi moo doon Seexu Tijaan waaye weeru tariqa bi mooy xalifatul xaaji Muhammad léegi bàyyil mawlidul xatmi di 1150 nga jël alxalifatu Muhammad Ñas wala Muhammadul xalifatu Ñas nga xisaab ko da lay jox 1150 dégg nga dara du ca yokk du ca wàññi mu dee koog mawlidul xatmi mi Seexu Tijaan bindal alxalifatu Muhammad Ñas nga chiffré ko da lay jox 1150 moo tax maam xalifa ma tuddee ko raqmul xatmi raqmu nag du dara lu may xamaru la jutal rek xamaru gam junjoon ca Séeli moom raqmoo ca génne mu tax ma tuddee ko raqmul xatmi moo tax damay wax ne ku bëgg a composé jot Seexu Tijaan directement amut protocole amut secrétaire da ngay composé numéro xalifatul xaaji Muhammad maam xalifa moom la yàlla yekkal ci ndab li gën ci ndab yi muy ndabal xam-xam ndab yépp ndab yekk yépp booboo ci gën moom la yàlla yekkal xalifatul xaaji Muhammad ba tax na kuñ fiy joxoñ ngay borom xam-xam ak koo mën a doon ak foo mën a ne ka nga yéem ci xam-xam ba tax mu jar la nga sukkuraamal ko mooy borom mbaar ma xalifatul xaaji Muhammad borom man qassahu bi waadixi albayaani min bayni kulli albiidi wassudaani borom xalimbaak or gi du kenn ku dul xalifatul xaaji Muhammad mooy ki nga xam ne ma ne xalimba yi mën nañoo bëri mais xalimba ak or benn lay doon te kenn ko jël daaw na jeex na xalifatul xaaji Muhammad la kanaa kon man xassahu bi waadihil bayaani leer na xalifa ka waxoon booba dara xewut dañoo yàkkoon na ay léeb la waaye feeñ na bu yàggut fee ca Faas ca Seexu Tijaan kon xalifa yeyoo xalimba ak or boo xam ne encre ba sax or la mu cay mu cay wax arab bu mefet ba mel ni or yaqutatun ma misluha min jawharin barazat bi hadrati malikin naamaayi ma ne xalifatul xaaji Muhammad nañ takkaayu liggéeyal ko te xam ne lii li muy rëy rëy tuuti la ci xalifatul xaaji Muhammad
damay premier ci soppami maam Khalifa daan wax ne buñ doon compter ku gën a sopp Seexu Tijaan may premier in udda ahlul hubbi fiikum innani إخال جميع العاشقين له في الحب تحت إمارات ورايات ما شاء الله ma ne Seexu Tijaan jox mbóot moomu xalifatul Haaji Muhammad ba pare wëlbati ne ko xalifa wooteel ndax yaay baabu najaati ci Sénégal yaay baabu najaati ci kaw suuf wooteel jox naa la mbóot moo xam ne ku la topp du dem safara xalifa taxaw oo yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun ñëpp wuyu ca làng bañ wuyoo mu ne fatu ilayya lu tax xalifa mu ne li axzi rek wirdi wa diini ma yeggali maa ngi ñëw ma ne ku toll li xalifa ña Seexu Tijaan wooteeloo ko jox ko lam ko jox mu oo ñëpp bàyyiwul kenn ba tey dara xeeñagut ba tey dara feeñagut mooy wa xalifa dafa waxut dëggam am ñun ñoo yox yoxi aha kay bu doon cin mi ngi xeeñ waaye ba ma defee jàngat li ma delluwaat ci yent yàlla Ibrahima mi nga xam ne taxada allahu Ibrahima xalilan yàllaa ko woon tabaxal kaaba gi mu tabax ko ba pare yàlla ne ko wooteel mu ne ko man sama baat sori wut mu ne ko may déggale wa azin fi nnaasi bilhajji yaatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiqin ma ne Ibrahima woote ci kaddu gi yàlla xoolal diggante ba Ibrahima wootee ak fi ñu yiisee ñaata téeméeri ata fi dox tey màkk nit xajutu fa lu tax wooteeg Ibrahima ba kon xalifa ña woote bi bu yeqi dana mës a ñëw wa kullama huwa aatin fi zamani fa huwa aatin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jazakallahu khayran ya Habib waaw ya Habib Ibrahim déglu leen félicitations shukran tahniyan laka hada Habibu Ibrahim hada Habibu Ibrahim Niass بجناسه قلد النيشان التقوى والعلا لخليفة الحاج محمد نيشانا حبيب لا يدانيها لا الثريا ولا الجوزاء بارك الله لا فد فوق